salaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ginnaaw bu leen nuyoo ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di santal yàlla rek ñu maye kàttan ba ñu dugg ci weeru koor gi ci bismillahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin tey nag ñu ngi woon fii ci julli gi nga xam ni mooy julli gi ñu doon def ci korite gi ñu doon ko def fii nga xam ni mooy Daaru Naim ci bundu kër sëriñ bi yàlla dogal ni julli nañ ba pare sëriñ bi def na waxtaan ku ñuy wax imam Mukabaro moo doon jiite bi julli gi jeexee nag ñu doon jël ay quelques mbokk taalibi rek pour waxtaan ak ñoom nan lañ dundee koor gi ak ginnaaw loolu it korite gi niñ ko gisee ak julli gi daal ni nga xam ne sëñ bi dundale ne ko nga xam ne boole na julli ak soññee ak ñaaxaate nga xam ne noonu lañ ci xamee woon ci ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci yeesal lislaam ci noonu rek lañ ko doon defee tey nag yàlla dogal mu soññee waat bu baax ci wàllum ngëm ak taxaw bu baax gën a taxawu ndaw ñi nga xam ne ñoom yooyu ñooy nekk magi suba pour taxaw ci defar leen loolu la waxtaan bi foofu la gënoon a jëm tey nag ñu taxawaloon suñu jëwriñ di Al Amine Seck ñu xam ni moom jëwriñ la ci daara ji mooy jëwriñu Madinatu Munawwara tey nag mu teewoon fi ñu bëggoon ko laaj ay question rek bu ko defee mu dimbalu ñu si incha allah xam naa balaa ñuy dugg ci question yi dañ koy bàyyi mu nuyoo rek asalaamaaleykum wa rahmatulah jëwriñ ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam Serigne Sam noonu lay ziar di ziar mbokku taalibe yëpp di amaat mbégte bu baax si dalal gi di amaat contentement di baal wax it mbokk taalibe yëpp si bis bi nga xamante ni mooy bisu korite di sant yàlla moom mi nga xamante ni moonu mooy ñu dugg si weer wi di weeru koor si bismillahi rahmaani rahim waaye jeexale ki si alhamdulillahi rabbil alamin noo ngi koy ñaan suñu borom moom mu nangul lépp loo xamante ne ay xeetu rëcc la yoo xamante ne def nañ ko moo xam bu nu yëg ak bu nu yëgul yëpp yal na ko suñu borom boole jégal it mbooleem jullit yëpp di jégal waat tamit sëriñ bi si maanaam kaddu yi nga xamante ni moom lañuy yëkkati si jotaay bi di jégal waat mbokk taalibe bi yëpp nuyu waa ngoog sëriñ Sam. waaw xanaa dañ lay laaj rek koor gi nan ngeen ko doon dundee ak daayira bi di ko booleeg tamit ak seen liggéeyu bopp nan ngeen ko doon dundee la daal ci biir koor gi. waaw koy Serigne Sam xanaa sant yàlla rek ndax ni ma ko waxee woon léegi rek nekk si lu baax moom daa yombul rawatina nga nekk ndaw ba noppi nekk di liggéey bi yàqul si jaamu yàlla gi dara waaye jaamu yàlla gi yàqul si liggéey bi dara loolu bu amee ginnaaw yàlla tey yaakaar naa ni mbaaxu Cheikh Abdourahmane Mbacké la ak Cheikh Mouhidine ndax ñoom ñoo liggéeyal lu mel noonu ñoo xàllal yoon woom ba noppi maanaam yar nu si ba noppi tàggal nu si nga xam ni day am ay mag yoo xamante ne sax da lay gis di lay ñëwee di wax ni ñoom kat bu nu soñoon bi ñu nekkee ndaw ñu mel comme waa Hizbut Rahmane ñu mel te loolu it dëgg la si ñoom ndax lu mel ni yaakaar naa ni lu raar la si jamono bi nii dëgg am na mooy nekk ndaw ba noppi dëddu àdduna dëgmal sa borom di ko jaamu waaye ba noppi di liggéey lu lew ndax ku liggéeyul doo mën jaamu yàlla ndax li ngay liggéey si di si fàggandiku lew maanaam si ngay amee loo mën sukkandiku ba mën si jaamu yàlla ndax yenn salaasam dafa wax ni maanaam képp koo xam ne fexe na bay dundee lu lew rek maanaam dana sawar si jaamu yàlla waaye képp kuy dundee lu xaram yaakaar naa ni jaamu yàlla da koy jafe kon yàlla mi nga xamante ni moo dogalam moo koy sant bu baax a baax waaye di sant sëriñ bi lépp tamit liggéey Cheikh Mouhidine la ndax mosul dañ di dëkkal suñu nopp sax leen si liggéey ak jaamu yàlla mosul dañ di dëkkal suñu nopp sax leen si liggéey ak jaamu yàlla wax jooju moo dem ba dugg si xolu mbokk taalibe yi ba ñu siy jëf loo xamante ne ñun sax suñu jëm bopp dañuy jaaxal dañuy jëf loo xamante ne day jëf maanaam day kawe suñu njort ñun nga xam ne ñoo koy jëf te loolu lépp li koy maye moom mooy tarbiya ak nangu topp sëriñ mat sëriñ kon loolu lépp baaxu sëriñ bi la Cheikh Mouhidine noo ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko yàggal ka fi loolu tam ànd ak wér ndax lépp daanaka liggéeyam la kon noo koy sant bu baax a baax sëñ Sam. macha allah bëgg nañ lool ci tontu bi xanaa su ma doon laaj koor ban jeexit lay def ci nit loo may wax. waaw koy sëriñ Sam koor suñu borom moo ko dugal si biir weer yi si fukki weer ak ñaari mu nekk si benn weer boo xamante ni mën nga ni suñu borom moo ko dugal si weer yi ngir yar doomu aadama yi ndax koor yenn salaas dafa ni maanaam suumu tasfixu woor leen ndax koor dana tax ngeen wér waaye loolu zahir la waaye baati bi dëgg-dëgg mooy koor bu fekkee sellal nga ko day raxas sa xol maanaam sa xol day set wecc bu fekkee sellal nga ko ngir jëm yàlla ba noppi boo jógee si koor gi bu fekkee da nga doon wor rek ngir yàlla di maytu lépp lu suñu borom tere sax si lépp loo xam ne suñu borom digle na ko bu koor gi jeexee maanaam si loolu ngay wéyee ndax koor gi day def maanaam si yow tarbiya ndax koor wax nañ ni maanaam tarbiyatul irada maanaam day yar doomu aadama maanaam da koy jàngal muñ si lépp lu mën a doon donte yaa ngi doon muñ xiif waaye bu muñ googu jàlle bu koor gi jeexee da ngay continuer di muñ si yeneen yoo xamante ne sax du lekk kase ndax koor gi moo def jeexit boobu si yow
waaye tamit day def jeexiti jaam yàlla si yow da ngay yëg ni yow sunu borom jéggal na la sa bàkkaar yëpp ndax weeru yërmande la sunu borom bëgg la jéggal moo tax mu indi la benn weer boo xamante ni la boo ko waree ba mu jeex kon ma jéggal la sa bàkkaar yëpp mooy lu mu wax ne man xaama ramadaana imaanan wahtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'akhkhara comme ni ngeen sallallahu alayhi wasallam waxee ni maanaam képp ku taxaw ramadan woor ka di taxaw guddi yi di naafila di woor bëccëg yi te yàlla rek tax lépp rek ngir yàlla ak saaku tiyaaba sunu borom dana jéggal sa bàkkaar yi jëkk ak yu mujj kon weeru koor mi noonu weer la woon woo xamante ni mënu woon ñàkk kon noo ngi sant yàlla bu baax moom mi nga xamante ni moonu may ñu woor ko si jàmm ba defuñu si njort nañ defuñu si dara loo xamante ni lu sunu borom di aay la kon noo ngi sant yàlla bu baax di ñaan mu may fekk sunu borom mu may nu fekk ay déwén yu bare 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 jërëjëf Alamine kàddu yi am na solo lool xam naa ni gën na yaatu noonu sax waaye waxtu bi moo ñu tënk te dafa am yeneen mbokk taal bi ñu war a jël ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di la ñaanal yàlla mu yokk xam-xam bi gën la dëgëral saxal ñu ci li ñu nekk di la jaajëfal bu baax a baax jërëjëf